Cheikh Anta yaa aje umra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général kullu murit yal na yàgg ak mboolem njabootug maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam Serigne Abo xalifab Serigne Modou Mamoun Mbacké ak njaboot gi Serigne Mbacké Anta xalifab Alaaji Serigne Takko ak njaboot gi Serigne Fallu Mbacké xalifab Serigne Asfale Mbacké ak mboolem njabootug Serigne Asfale Serigne Ahmadou Mbacké xalifab Serigne Mor Fati Gawane Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu xalifab Soxna Aysatu Mbacké Mbeen Ngaabu bintu Cheikhul Khadim ki jot ndigal li nag mooy Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Asfale ibnu Alaaji Serigne Takko ibnu maam Cheikh Anta mooy fàttali bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi bisub màggal gi mu baaxoo amal te jotoon ndigal li ci waajuram mu tedd muy màggalum ñibbisi maamam ju baax ja maam Cheikh Anta Mbacké ci aju Makka ga ñu di ko amal nag bu ñu tam xarité ba noppi ren ñu jàpp ko nag samedi le 4 juillet 2026 ca ngay njabal sëriñ bi di ko yëgal mbooleem njabootug sëriñ Touba gi rawatina buntu kër maam Cheikh Anta Mbacké yi ak mbooleem cheikh yoon wi di ko fàttali nag waa ngay njabal ci njiital sëriñ Modou Gueye imam may chef de village ba di soññ nag waa daayira ba góor ak jigéen ci seenub taxawaay soxna ya ci njiital soxna Nogay Sarr ak soxna Mbeen Ngom soxna Mati Seen ak soxna Say Ngom ak mboolem soxnay daayira bi di ko fàttali waa Njaayeen ci njiital soxna Bousso Njaay ak mboolem dëkk yi wër ngay njabal bàyyi wut fenn waa Njaayeen ak waa Danga ak waa Kër Masamba Fatim waa Mbufta ak waa Guy Sagal ak waa Pire ak mboolem dëkk yi wër Pire bàyyi wut benn dëkk di soññ nag kuréeli xasida yi ci njiital sëriñ Xaadim Seck ak sëriñ Amadou Mbuub mayor kër sëriñ Touba ga fàttewul sëriñ Masamba Mbuub sëriñ Moustapha Gueye xasida ca Pire sëriñ bi ne njabootuk sëriñ Cheikh Thioro ñoo moom bis bi mi ngi leen koy fàttali ci kilifteefuk sëriñ Sidi Mbacké ak mboolem njabootuk sëriñ Cheikh Thioro programme ba nii lañu ko fas yéene tërale bu ñu xëyee 8h pile lañu koy door ak njàngum alquran ak xasida bu 10h pile jotee nag daanu fa amal conférence bu mag ba ñu fa baaxoo amal xale yi daañu fa tari alquran sëriñ bi di ko yëgal mboolem waajuru dongo yi tey sàkk ñu teew ca conférence ba 14h ñu julli berndeel mboolem ku fa teew 16h30 nag ñu def mise en place amal cérémonie officielle bi dooree ko nag ak jox dongo yi mokkal alquran seenum neexal ngir ren sëriñ bi dafa jël conférence bi boole ko ak màggal gi bu ñu jullee timis ba noppi nag la ñu amal njàngum xasida ma sëriñ bi di ko yëgal mboolem kuréelu xasida yi ak ñiy durus ak ñiy yëkkati mbokk yi bis baa ngoog sëriñ Cheikhouna daal ne bàyyiwut kenn mi ngi woon ñëpp samedi lay doon le 4 juillet 2026 ca ngay njabal ku ca teew yàlla nay sa faju aajo rabbu ngir xam ni mën nga xuusu mën nga xutbu yoonu murit simpi nga seenu raaya borom gaawaa